Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu soot na seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Tekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu imaam yi nga xam ne ak sun sëñ daara yi nga xam ne ak ustaas yi nga xam ne dañoo dugg ci wàllu politique te géew boobu ñu bari dañ leen ci xaarut woon ne du seen ab géew du fun war a bàkkoo waaye ñu takk seeni jinjing ak seeni kii jëm ca làmb ja nag di bàkku muy làmbi politique. ñenn ci borom xam-xam yu xelu yi nag yàggoon noonu wax ne politique ak diine ñoo ànd ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan politique am ñu ko jàngale noonu. ñenn ñi nag ci imaam yi ak sëñ daara yi def déclaration yu leer ne dugg nañ ci géew bi barki Dembo Njaay gis nañ ay sëñ daara yoo xamante ni danoo dem ne dañuy fekk benn leader politique bu ñuy tuddee Ousmane Sonko ne ko dañuy ñëw ànd ak yow jàppale la ci xeex bi ngay xeex ngir bëgg a changer réew mi bëggit bu boobaa daara gis ci boppam te it buñ xoolee politiciens yi ñi ci seeni discours gën a jege ak ñun sëñ daara yi yow la imaam yenn yi nangul ko waxee ko noonu ba dem fa def ak ñoom ndaje mu baax moo xamante ni ñoom lan ca doon tegtale mel na ni xaw nañ koo gis ci Ousmane Sonko ndax gis nañ muy wax ay hadiis di ko firi wax gis nañ muy tudd ay alxuraan yoo xamante ni daf koy wax te loola ci politiciens yi fi jaar ku ci maîtriser woon noonu muy waxe ci alxuraan ak hadiis yombul ñoom ñu nekkoon ñoom la gën a jege rawaaxu junnoodul mu jannada ku nekk dafa am looy askananoon ak ki nga xam ne moom ngay daw di fekki ñoom ñu ne askananoon nanu dégg gi mu dégg hadiis gi mu dégg alxuraan ba ay yeneen imaam yi tamit am yoo xamante ni ku mel ni imaam Daraame ñu ko daan dégg lu bari mu ne man bokkuma Pastef waaye système mu Pastef bokk naa ci seen procès ba bërki dem bu jënd na benn carte boo xamante ni wane na ne dugg na ci ba toog nag léegi di ko défendre ñu xam imaam yi daal fan leen xamee woon muy dara yéen leen xamee woon ca biir minbar ya léegi jël nañu costume yi dugg ci biir terrain bi léegi nag loolu wax dëgg yàlla ay sant la am ñeneen ñoo xamante ni nag dan ne ñoom tamit ay imaam lam yoo xamante ni dañuy ànd ak kii nga xam ne moo di njiitu réew mi ndax gis nañ ne système ak doxalinam baax na ñenn ñi fësal ko ñenn ñi tamit fësaluñ ko seen fësal ndax am na ci ñoo xamante imaam yoo xamante ni njiitu réew mi dalaloon na leen ca pale boobat am lu mu leen doon jàngat ne leen damaa defe noonu imaam day toog rek di jàngale ka nekk ca daara jàkk ak ca jumaa ja waaye imaam yi am na ci ñoom dañuy politique kon yéen loolu nag moo tax ma bëgg yéen ñi ngeen dugg ci géew bi pour politique ñoom it jamono yooyu amoon na fa imaam boo xam yàlla na ko yàlla jéggal yërëm ko nee na ko woon ak ñooña dinañ ànd wër réew mépp wanal la ne la yow lii sa position ak lii sa doxalin booba nag fekk njiitu réew mi daf ci doon junju ñu mel ni ànd sàmm jikko yi ndax élection yooyu fi passé ànd sàmm jikko yi dañoo waroon di reeteet ne ngóor jigéen nañ ko criminaliser ñu ne leen duñ ko def ñoom it ñu jël seen campagne ne loolu ku ko dut def jarut wooteel ba loola jàpp naa ne lu bare bari ñu ñàkk ko ci. ma gis nag imaam joo xamante ni wax dëgg yàlla laaj yi yépp moom laa koy yónnee su ko tontoo muy imaam Lamine Sall mi dëkk Louga su fekkee tontu na laaj yi ñuy laaj ci Ousmane Sonko ak di ko laaj ci minbaram baax na su fekkee tontu koy tamit imaam jun ko mën a yet fii ba Amérique kun ko fi mën a yët rek ñu yetal ma ko mu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñi ngi ko koy gaaral
Imam Lamine Sall dafa mel ni ñaar ñi bu nu génnee ñaar ñi ñoo koy tax a génn ci télévision yi ak rajo yi muy imam muy ànd sàmm jikko yi barki démb dégg naa ko mu ne fàtte ne tur wi sax ndax jàpp na ne ñoom danoo faatu ban suul leen te fekk ne ñu ngi dund. beneen bi ci des waa Pastef fi tamit suñu jógee gis naa ko fan yi bi ngañ ki waxee maître Ngagne Touré waxee boobu dafa génn wëraat télé yi ak site internet yi. ma bëgg a ñëw nag ci moom ngir jox ko laaj yi ngir mu dimbali nu ci ginnaaw ñun ab donga bu toll ci jàng la boo xam ne settante la gunu ñu jox ko laaj yi mu defal na ci fatwa rawatina ab minbar. toujours damay wax ne jàkka yi kees yi ñu fay teg muy kees yoo xamante ni dañ fay wax naa lu waay man ak lu jëm ci jàkka jeeg yooya waroon na noo wut ñaari kees goo xamante ni lu waay mën a dimbalee jàkka ji ci courant bi loolu lu baax la waaye kees goo xamante ni ku am laaj boo xam ne laaju fatwa la laaj la boo xam ne laaj bu jëm ci diine da ngay dem rek dugal ko fa bu ko defee imaam ji yenn saa yi mu toog nag di tontu laaj bii nag foofu la jëm su ko tontuwaalee baana su ko tontu wuti daal ni ma ko waxoon fii ba jàkk yi nekk Amérique ak imaam ya fi nekk yëpp mu tontul ma laaj bi mooy day wax ci Ousmane Sonko dañ ko dàq fa béréb ba nga xam ne fa la doon liggéeyee ñu dàq ko fa biñ ko fa dàqee mu jóge fa te imaam yi nekk fii ma laaj ba xam ñoom lan la sariya wane foofu mooy Ousmane Sonko dañ koo dàq foofee nga xam ne dafa doon liggéeyee te Ousmane Sonko dafa génn ne man liggéey naa fukki at ak juróom yoo xamante ni ku ma luubalal wala ma mëj laa lëjal ñëwal fii nga wax ma ne ma mas naa laa def nàngam mas na maa lëjal sa xaalis ndax dàq gan ko fa dàq sariya nangu na dàq googa goo xamante ni bu fekkoon ne dafa lekk kees ga wala mu këpp ko wala mu def ko dara lu dul nee nan dafa bokk ci système bi di wax ay wax yoo xamante ni day wane ne ñu ngi luubal xaalis ci kër gi wala ci dëkk bi wala ci réew mi loola tax ñu dàq ko ndax dàq googu sa ban fatwa la ci lislaam di fatwa boo xamante ni bu leer la loolu bëgg naa sëñ Lamine mooy laaj bu njëkk bi. laajub ñaareel bi ñu dolli ko ca muy bi nga xamee ne danga wax ne Ousmane Sonko dañu ko tuumaal ak jenn jigéen joo xamante ni nee nañ daf ko doon jéem a sàkku ci lu ko neexul laaj booba nag ñaar da ca am ndax lislaam bu nee diw da doon sàkku diw sàngam ndax bu ko kenn waxee rek wala ñaar wax ko mën naa la ca dollil ba ñett ndax tax na laaj boobu ñu téye ci nit ba yóbbu ko ci police benn bi ci desaat ba wax ko ne ko dootoo génnati réew mi at yi yëpp ba tuumaal ko ci guddi ñaari at ñu ko ci ak lu mat fukki bakkan ak ñeent faatu ca loolu ndax sariya laaj boobu nan la koy tontoo ak lan la ca lislaam wax bu dee mën naa la ca dolli sax boo xamante ni bu laajub àdduna la rek bi tax ñu kii ko danoo gis fii ci sunum réew ñu ne képp koo xam ne dañ koo jiñ weele dafa war a dem ci médecin bi xool ba xam kii li muy wax lu wér la wala wérut ñu yóbbu kookoy doon wax ne dañ koo weele mu dem ca médecin ba ne kii de tey jii mu ñëw fii de wax ne dañ ko weele lu mat ñetti fan wala ñaari fan yoo xamante ni séqut ak góor dara li mu wax dara du ci dëgg kon wérut ndax loola bu dee ci luwaa bi loola woo moo war a mën a condamné waa ji ñu seet ko ñu ne déedéet loolu rek kiitu taxut ñu bàyyi ko ci ba léegi ñu ngi ko ciy topp ba tëj ko ci ak lu nekk daanaka ñu ngi ko ci xalaat te nu jàpp ne ci luwaa yi li nu xam mooy kooko moom bu la setalee mën ngaa dem ndax setal na fi kenn ku ñuy wax Kaliphone ndax ban ndaw sa dikkee ne daf ko violé ñu xool kanam gi dagg ba nu demee docteur bi moo ne kii de kenn wéeliwu ko ba loola dañ ko ci libéré loolu bokk na ci laaj bi te ñaari action yu yëpp benn la benn bi ci desaat mooy ku mel ni Lamine dafay wax ba am na xale bu ndaw boo xamante ni dafa génn wax ko ne ko muy tontu waa Pastef ngañ dem ba ne ko man nag tiit naa ndax tiit jot na ndax ñoom bu ma gisee ñu waxe ni tiit jot na benn xale boo xamante ni xale ba génn na di wuyoo ci turu sëñ Abbas sax lañ ko tudde xale ba wax ne ko man ci kër gi laa bokk waaye Lamine dafa juum xale ba moom moo wax loolu ne dafa juum Lamine génn wax ko ne ko xoolal lu mel nii xale yu mel nii la ñuy formé xam nga ne xale bii bu ma nekkee di ko fondal xale boo xam ne yaa ko jàngal yaa ko yar ba noppi mu dikk di la wax naa la dangaa juum
di la wax ji jàpp naa ne ji wax ju doy waar la. tanu di gisoon ci ay vidéo yi Lamine booba yaakaar naa ku mel ni Abdoulaye Sané mi moo defoon benn fatwa wala benn waxtaan Lamine jot audio ba di wax ne te fekk booba lu ko jiitu Lamine dafa wax ne ñiy wax ne imaamu Buxaari ak Muslim lépp lu nu indi lu wér la mu ne loolu moom wér dajj na ko bu baax radd na loolu. beneen bi ko ñaareel li ñuy wax ne ginnaaw alxuraan ak hadis bu du alxuraan wéyee téere bi gën a wér mooy téere imaamu Buxaari ak Muslim ñooy téere yi gën a wér mu ne loolu tamit d'accordu ko. beneen ba ca des nee na imaamu Buxaari ak Muslim li nu indi lépp lu mu nongal waaye addis bi nga xam ne day wax ci saxlu addis boobu daal moom bu mu mën a seppi la ndax am soow nag wax dëgg yàlla ko bëgg a naan boo demee ba gis ne soow mi am na lu ca tàbbi lu ñuul da nga ko war a dindi boo dindee loola naan moo tax mu radd addis boobu. te imaam Buxaari ak Muslim ñooy ñi nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lan danoo wéral seeni wax mooy li jullit yi jaamoo yàlla li ëpp ci li ñuy tegtaloo di ko jaamu yàlla ñoom ñoo ko segg ba jox na ko neenu mën ngeen koo naan mi meew set na sell na ba noppi sedd na neex na te amul benn coono te day joxe wér gi yaram mooy képp kuy jafandu ci sunna da lay jox wér gi yaram day leeral say bët day jubal saw làmmañ da koy kii sëñ Lamine nee na moom d'accordut ci loolu it ñu nangul ko. waa léegi xale bi ko weddi ma dikkaat foofu xale bi ko weddi ni mu wane na da koo jàngal moom li mu jàng ci Buxaari ak Muslim ndax ëpput li mu jàngal xale bi tamit ni mu doone xale ci wetam ci ay penkam ndax moom i tamit ni ko Buxaari mage mu nekk ab liir wala as ngone ci moom ndax gënta nekk ab liir ci ngone si digganteem ak ngone si yaakaar naa li dox digganteem ak Buxaari ak li dox digganteem ak ngone si jàpp naa ko doon xool dina xam ne daanaka moo ngone si yéeg ab bëy la ak mu dab ko waaye moo Buxaari ak Muslim nag yéeg la ci kaw asamaan loo xamante ni jàpp naa ne lu kii la loolu tamit benn la. beneen bi ci des day wax ne gars yi léegi ñu comprendre seeni wax ndax Ousmane Sonko mii mësut toog benn yoon ne Ousmane Sonko li mu def diine condamné wu ko ci li mu def luwaam réew mi condamné wu ko waaye bis bu nekk day wax ne yu mel nii ku koy def war nañ la jàpp war nañ la téye ba tax muy génn ci télé te gis nañ bërki Dembo Njaay bi nu jàppee ki ñuy wax nit dof dafa génn def déclaration yu leer naññ ne njiitu réew mi na ko jéggal na ko baal wane na ko jéggal na ko baal soutenir bu baax ndax ñeewante gi mu am ci nit dof am ko ci moom ba di ko jéggulul public di ko demal ci télé ak rajo yi di ko jéggulul ndax loola Ousmane Sonko da dut ab sénégalais wala da dut gone ci moom wala da dut rakk wala muy jarbaat ci moom ba mu mën koo jéggulul boog donte sax wala boog mu dox ca tànk jàmm wala mu àtte boog sax Ousmane Sonko mu yàpp naa ne moom bu ko ñaanul sax àtte ko àtte fatwa bu lislaam bu leer naññ wane ko ginnaaw am na jot di toog ci télé yi loolu it jàpp naa ne lu baaxoon la. beneen bi mu wax ci Ngagne Demba mu ne dañuy jële nit ñi ci jaamu yàlla ci jaamu nit ñi jaamu yàlla loolu tiitloo na ko man kenn mënu te gone yi tamit wax na ci wax joo xam ne sax ku ko bëgg a topp du kii mu ne baatub daxwa ñi koy wax mooy salafiste yeeg ñooñu ñoo koy wax waaye jàpp naa ne daxwatul xaq nag moom loolu moom jàpp naa ne ñëpp ko war a def daxwatul xaq daxwa nag bari na waaye daxwatul xaq bii nag moom la ñëpp soxla. sëñ Lamine beneen bi ci des gis nañ ko moom itamit sëñ Lamine buy dem ci télévision yi day dem ci kum xamanteel koo xam menam moom doo nga fay toog di wax ni nga xam ne ni la ko soobe ni la ko neexee waa ji di ko dégloo ni mu ko neexee di ko kiir ba ci atta sax introduction bi ko ki koy invité di ko defal introduction boobu rek da ngay xam ne fii moom wax dëgg yàlla ku fi toog di taataan yi tamit doo fi dégg dëgg la nga xam ne moo la mën a lijjanti waaye li nga fiy déggee mooy da nga fiy déggee kan mooy Lamine kan mooy imaam Lamine kan mooy nangam loolu rek nga fiy déggee lan mooy ay intérêt lan mooy kii ndax loolu dama jàpp ne bu fekkoon ne bëgg na dëgg mbir mi leer te am ñu ko lëndëmal ñii di ko leeral dafa war a toog ak ñooña ne ko lii lu leer la moom mu ne lu lëndëm la bu ko defee ñoom ñu débat lu mel ni tey bu nu demoon lu mel ni mën naa cee tudd benn lu mel ni TFM mu jàkkaarloo foofa nga xam ne da ngay jàkkaarloo àdduna bépp jàkkaarloog Sénégalais yëpp jàkkaarloog gone yu ndaw yeeg mag ñi jigéen ñi jàpp naa ne bu fekkee yow yaa kenn nit rek a jàkkaarloo kooka di la wax naa la ëskay cay imam cay nangam jàpp naa ne foofa la fay leer du bari
néew ma dara du fa leer waaye lay leer moom ci seen diggante lay yem boo jógee émission ba jeex na foofu la yem. jàpp naa ne bu fekkoon bëgg a niital nit ñi dëgg nag dëgg wax dëgg yàlla di nga toog ak yeneen i imaam yoo xamante ni dañ leen koy tudde ginnaaw léegi imaam yi Pastef am na imaam yi APR am na ñoom ñaar ñu toog rek wax dëgg yàlla ñu lijjanti askan wi dimbali leen ndax boroom xam-xam kat loola lay dimbalee nit. loolu nag jàppoon naa ne mooy li nu bëggoon a wax. beneen bi ci des layal na ci imaam Buxaari ne imaam Malik nee na képp ku dul borom baraag bi wax dëgg yàlla ku dul borom baraag bi borom rawdatu bi say wax am na luñ cey jëf am luñ cey wàll loolu moom nee nañ imaam Malik moo ko wax. waaye Buxaari ak Muslim wala Buxaari donc Buxaari borom xam-xam yi lu wér la wala wérut waaye borom xam-xam yi wax nañ ne Buxaari bi muy ñëw yàlla da koo nattu indaalewut ay bët yu muy xoole bëtam yi dafa silmaxa wax nañ ne yaayam tëdd ba guddi mu julli ñaar rakka ñaan sunu borom ne ko dama bëgg nga delloo sama doom ji ay bëtam nga muy gis. imaam Buxaari yaayam nee na dafa julli ñaar rakka yooyu tëddaat di nelaw nee na bi muy nelaw ci biir nelaw yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko inshallah yàlla dina nangu sa ñaan. nee na mu tiit ci ni mu muure woon Buxaari mu daal di muri mbalaan mi gis Buxaari di xool. kon kii xam-xamam ku nekk xam na ne sunu mag ñii ngay wax xadis ni ñu ko daan natte bokk na ci leer gun daan am boo leen waxee benn xadis dañuy yëg leeruk xadis gi waxi yonante bi sallallahu alayhi wasallam. kon Buxaari mi jàpp naa ne ab jumla boo xamante ni du jamono ya muy jàng moom rek a jàngoon du jamono ya muy bind moom rek a bindoon. imaam Malik ba muy bind téeréem ba ñu ne ko am na ñu bari ñoo xamante ni bind nañ ci lii ngay bind mu ne li ci am solo daal mooy yéene ju sell ji moo ci am solo ak i tamit pas-pas bi nga am ngir bindal xettali askan wi. loola nag moo tax may bind téere bi rek ndax imaam Malik mu watta bi mu bindoon ndax ña bindandoo woon ak ña ko njëkk bind ban téere moo ci gën a siiw. bu imaam Malik la ñëpp di tontu. lii nag benn laaj la boo xamante ni képp ku ci jot rek nanu ko yóbbul Louga joxal nu ko imaam bu mag bu rëy boobu nga xam ne imaamu akbar la muy imaam Lamine Sall ñu jox ko mu defal nu ci fatwa su noppee tamit bu ko mënee jàllale fu mu ko mën a jàllale mu jàllale ko wala bu tontoo ba noppi ñu indiwaatal nu ko wala mu jaar ci imaam Daraame bi nekk Pastef mu defal nu ci signature wane nanu tontu bi moom mu defal nu tontu yi mu wanal na nu tontu yi mat na sëkk macha allah nan ko bëggee woon. bu ko defee ñu toog jariñoo ko incha allah Sénégal jëm kanam ñu ngi ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg te may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor